léegi nag sëñ Fallou dañuy ñëw itam ci poñ bu am solo nga xam ne tey dëgg-dëgg émission bi loolu ko tax a jóg muy diggante njàngu démb ak njàngu tey lan mooy wuute yi ci am waaw sëñ Abdoulaye loolu moom mooy man mën naa ne sax boo doon campagne man loolu laay campagne ngir loolu dafa nekk mbir moo xam ne ku koy def man jàpp naa ne yaa ngi koy defal sëñ Muntaxa yaa ngi koy defal sëñ Moustapha Sall mi nga xam ne ci léppam xasida la yaa ngi koy defal mboolem ku bëgg lu baax ndax jot na ñu xam taarix ñu xam njàngum xasida démb ni ñu ko doon def ak tey li ma ci ñëw mooy maanaam njàngum démb ak tey wute gi neex naa xam mooy démb ña ko doon def lenn am na loo xam ne moom ak jagle ba pare mooy sëñ bi leen ko daan teewlu boppam ndax sëñ Masamba ba sëñ Modou Moussa ñëw seeti ko këram ne ko man daal li ma yéem mooy man saa yu ma ñëwee sa kër gi daal damay daanu leer te man saa yu ma demee sama kër delluwaat sama kër sama njàng kër ma boobu sëñ Safal xataa ba lay wax njàngum aw ma mu ne man njàng ma du ma daaneel te saa yu ma ñëwee fii rek tàggale ko sama sago sëñ Masamba ne ko loolu de li ko waral mooy nopp yi ko daan déglu la mooy ku tedd gi moom moo ko daan déglu moo tax ku koy déglu rek noonu lay mën a mel ci mooy njàngum waa kër si Masamba nga xam ne xista bu wér la ne Ibra Fall booba daan nañu ko ne ko demal taxaw ci kees sàngam mu taxaw kees sàngam am riir mooy jógee ci kaw asamaan riir ma bu ko déggee ba mu jeex riir moom mu dégg mooy air yi ñu jàng muy air waa kër si Masamba nga xam ne ci misaal def nañ ko taqale ñu tuddee ko daaju Njaareem daaju Jolof daaju Touba nga xam ne ñett yooyu après danaa ci ñoom waaye njàngum démb ak njàngum tey li leen wutale mooy damay njëkk a wax mooy sëñ bi ginnaaw baat bu neex beeg lépp dañoo xool araf yi xool lépp léegi nag ak jëmmi sellal gi boo xoolee démb dañoo bàyyi woon xel ci sellal gi ak fexe di bàyyi xel ci jàngate yàlla tax bu dee tey nag dañoo gën a jiital neexaay baat waaye jiitaluñu wér gi nga xam ne tey am naar bu toogoon bëgg a jàng xasida wala mu mën ko li ma ci joxe misaal rek mooy tey ci yaa xayra def dafa am ay maanaam ci loolu boo jàngut maxaare doo xam comme nga ne yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban mim googu ci kaw ñu bëri bu ñu jàng dañu ko jàng léegi yooyu tey masalan boo ko jàngee maanaam mu wér ndax soxna may Daaru Salaam la nekk doomi si Abdou Khadar damaa demoon di ko jàngal sindi di jàng inni sa'altuka qalban qasiyan mutawa dian wa ilman kashiran nafiyallahu wa tawbatan qubilat mag minnatin rufihat masawjatin saluhat bi diini yàlla nga xam ne dama doon taxaw ci araf yooyu mu ne ma wér na ni ko Sëñ Tuubaa bindee noonu dañ ko jànge kon ñoom kilifa yi ñoom wér gi lañ bëgg a déglu ak ni ko Sëñ Tuubaa bëggee léegi ñin bu dee ci jamono ji li tax ñu war a bàyyi xel njàngum démb mag ñi nag maanaam àgg fañ àgg dana yomb la nga koy wax waaye dana jafe ndax ñoom dañ ko doon def te yàlla rek tax ndax Abdou Khadir Jilaan daan na ko wax ndax démb ak tey li tax mu wute mooy loolu ba ma ko déggee laa ci bàyyi xel mooy ñoom buñu daan jàng sax ci kuréel nii kenn laa gis mu koy def sëñ Moussa Sall ku dem këram du la nangoo jox ay xéwal ci biir kuréel yi li ko waral mooy day barkeelu ci saa yoo toogee di jàng kuréel malaakal muqarrabu ni dañu wàcc indi ay kaasu leer ku ñu fekk ngay naan dañ naan comme yow bëggoo suñ kaasu leer dañ lay tëb barki borom tax moo tax sëñ Moussa Sall kuréel waaw wallahi malaakal muqarrabu dañu wàcc yor kaasu leer buñ la fekkee naanoo ñu jox la ci kaasu leer nga jël naan kuñ fekk nga naan ñu ne kii xam naa bëggul ci kaasu leer kon sëñ Fallou su ma déggee kon lu ñuy néewal ñi naan ci kuréel ak lekk nañ ko bàyyi ndax prestation yàggul méttiwul ku mën maanaam bala ngaa pressé nga lekk li ngay lekk loolu sëñ Moussa Sall da ciy insisté sax macha allah barki borom tax nga xam ne loolu ñun jànkat yi war nañ nga xam ne buñ xasee ba toog malaakal moo xarab ba nga commencé inna laa ma axawat rek ñoom wàcc na ñoom ñu leer ñu itam ñu koy ziar baax sëñ Moustapha Sall moom it ko am taxawaay bu am solo la taxawaay la ci yëkkati xasida ci yëkkati xasida ndax da ci am cër ndax ni ma ko waxee ba sëñ Abdoulaye toogee xilaafa dafa woo sëñ Moustapha Sall ne ko yow de damaa bëgg nga liggéeyal ma ci xasida mooy mboolem ko daan jàngal Serigne Touba rek nga wëral ma enrichel ma moo tax bandi yi ginnaaw yàlla buñ ci jotee sëñ Moustapha Sall ne moo jox bandi yi ngay gis yëpp ba ci maayib suñ may bëgg ak leneen ba ci daaji Jolof daaj bi gën a tumuranke jamono yi nga xam ne doo dégg kuréel koy jàng sëñ Moustapha Sall da ngay dem moo xam ne nii lañ koy jàng mooy sëñ Touba ba mu nekkee Jolof daaj bu ñu naan daaj Jolof xam naa ñu bëri sax luñu ko faral jàng mooy nema nabi yo rasul nema la zeye jadabi sol
lana bira bi jamin min sikri wala xaami nga xam ne léegi band daa tas ba daara yi boo demee sax siñ Cheikh Saliou dongay loolu lañ koy jàng macha allah nga xam ne nee na jàng sëñ Moussa Saliou nee na jàng warta gaaw bu gaawee rek da ngaa war a mel ne ku toog ci jowaan di ko déglu dëgg la dafa war a joow ndax sëñ Tuubaa ca njaareem dëgg la foofu sax ba nga fa ñëwee ma kaa fàtte mooy mag ñi buñ ko daan jàngal àgg na ci teewlu sëñ Tuubaa mooy picc rek ngay dégg ñu sab sëñ Tuubaa loolu moo ko yóbbu aal boo xam ne teewlu gu ëpp gi moo ko yóbbu aalu ba mu génn ci kër gi dox daane ana ko wax lii ana ko wax lii sëñ may ba ngi nettali ci bandi ba mu naan ba sëñ Tuubaa ba mu daanu jël parfum miski di leen ko sotti daa sotti ubbi seen bubb di leen ko sotti ba seen i deru biir dafa tooy xep sëñ bi ba mu paree ci parfum bi la dugg ci biir àll ji di daw daan ana ko wax ni dem nga xam ne mag ñi sax sëñ ma sàmb àgg na ci li tax jàngum tay ji war a xam loolu troisième daaj ñu bëri xam nga dañ koy jàng mais duñ xam yille yi li tax gars yi dem ba côté kitaabu rabbiyal kitaab di ko fa jàng comme kitaabu rabbiyal kitaab binnaasi zalikal kitaab bi osim tumilitab wajali ba ti saxaami wax nañ ne daaj boobu buñ ko daan jàng ci kanam sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa day soppeeku moo tax sëñ Masamba sax day yeble ci Ibrahima bu ne ko gaawal nga soppiwaat njàng mi ndax ku tedd gi moo ngi yëngu moo tax fii ne gis bi da ngay gis nga dañuy dem ba ca à la fin ba doo ko jàng sëñ Moustapha Salim mii rek daaj boobu ku koy jàng ku nekk ci kanam daan la pus ma day tàggari koo soxam ndax daaj boobu moo daan daaleen sëñ Tuubaa nga xam ne daaj boobu daaj bu yombal xeela bu ñu ko jàngee dañ ko war a jàngee ni ko sëñ may indee ca salli wa sallim sarmadaaj ci original scientifique léegi ñi jàngum tey war nañoo jëlaat référence boobu ndax ñun bu dee ñun ni ñu koy jàngee dañoo gën a topp Baye Mbaye Niang ba mu ëpp ndax moom mooy jàngkat Cheikh Abdoulaye da ngay gis sax buy jàng Cheikh Abdoulaye nekk ci ginnaaw di naan eskay mooy jàngi ayatu ta amada la tata na moom mooy def dóor yi waaye bu dee sëñ may ak njàng moom waaw naan ayatu ta amada la tata na hasar madab wanan qawa sawelo an xaate bil xalami nga xam ne loolu tey jii xeetu njàng yooyu dafa tumuraanke sëñ Abdoulaye ba nga xam ne jàpp nañu sax léegi ku koy jàng jamono da laa raw fekk ni dañoo war a jëlaat loolu ndax Abdou Khadre daan na wax ne ci systématisé yi ñuy def waaw daan na ko daan ne li tax ñu mot ka war a bàyyi mu ne daan na junj li dafa mel daa gisoon ci wàllu baatin ne ndaw ñii di ñëw dana ci am kuréel goo xam ne ñoom danañ jël mag ñi di leen topp te gis nga dañoo dem ba ci jëmmi jamono rek am ndaw ñoo xam dañoo mel na ku yeewu di jël original ni ko mag mi jàngee ñu koy jàng loolu bu njëkk ba dañ daan systématiser di jindi systématiser fi ne ba nga xam ne moom la rey ab njàng mooy dafa lay bëgg loolu yomb mooy yow dootoo defat effort ndax fi ne leen xaar rafana madatu salatu liñ ci systématiser booy déglu original da nga naan mais kon gars yi lépp lañ jindi ndax katabtu wa inni sa ñu danaan katabtu wa inni sakirun waaye sëñ me da nga dem katabtu wa inni sakirun la susastika nga xam ne ci kaw la jàng nga dem rafana gars yi dañoo jindi ba seen xol sedd nga dem salaatun rahimun lam nga dem madatu nabil noonu lañ ko jàppee léegi nag loolu yow mi tey yow nga xam ne tey ngay doog a jàng daa jar nga jël band yooyu di ko déglu ngir am ci barke boobu ndax ñoom déglu gi nga leen déglu di leen répété barke bi da lay topp dëgg la te njàngum tey ji li ñu war a def mooy buñ bëggee dem nañ ko jàppee jaamu yàlla ndax jàng kuréel tant que jàppee woo ko julli doo ci mën a jariñ li nga ci war a jariñ dëgg da ngaa xam nga julli boo xasee ba ne allahu akbar kenn du la woo téléphone nga jël doo fi nekk di gestoog doo fi nekk di juti maanaam boo xasee ba toog ci kuréel da nga war a mel ne gaynde loolu nag ñiy jàng tey ak démb loolu démb da ngay fanaaw mooy ci nitu tasawuf mooy da ngay mel ne ku fi nekkutu fanaaw gi mooy dalay yóbbee ci yow yaa ngi toog di jàng mbooloo mi wér la mais gisoo mbooloo mi daa mel ne ay malaaka nga toog di jàng ndax loolu dal na mag ñi ci bañu jàng mimie alxal mi ne fi zal yomi xat zalima bañ koy jàng li lay wan ne ñun dañoo war a sant yàlla suñu blaat mooy ñun xaside ñun lañ ko jàngaloo mag ñi dañu jàng mimie ca tindo di am benn naar bu ñëw daan mag ñi woo ko ne ko pour mu dugg ci njàng bi loolu sëñ Moussa Sali moo ko nettali nee na sëñ Soye moo leen ko nettali ak guddi naar bi ne leen man de sama xol daa woyof bu su ma duggee ci njàngum kuréel mi dama ko fekk ñu forcé ko ba mu toog jàng ñuy jàng ba àgg ci
aslamtu kullilahu di jàng basit boobu di joog naar bi daa jékki-jékki rek yooxu daan ne daal di wàcc liggéey ci biir kuréel gi léegi nag loolu la ci la sëñ bi xamee ne kon ñekket ñin lañ xaroon ngir ñuy jàng xasida yi dëgg la comme naar bi attunu ko ngir jàng ko ñin toog nañ mën nañoo jàng miraad yi mën ngaa jàng miime mën ngaa jàng fukki jësu yow doo dara du la dal naar bi mu daa toog rek àgg ci aslamti wàcc liggéey ci kuréel gi jërëjëf kon loolu sëñ Abdoulaye jar na ñin tey ak fi may tëjee rek ci démb ak tey bu ñu tay rëccee kii mën nañ kaa teg suñu kanam muy Abdou Khadir Jilani damay nettali benn anecdote bu yéeme rek ànd ko suñu borom dolli waaw dolli yërmande kooku ku yéeme nga noonu koo xam ne ñun génération bu ñu ñëwee rëccee sax moom mënuñoo rëcc dëgg la maanaam moom ci fonk kàddoom xam nga ñun léegi dañu fa woyofal kàddu da nga naan diw maa ngi ñëw sax fekk ne sa maa ngi ñëw ba mooy du ma ñëw am nañu ko yëgal benn programme comme nee na leen maa ngi ñëw rek kàddoom jiit na ko ba muy ñëw kii butéel bi ñu ko sampal perfusion da kaa indaale mu ñëw ci répétition ñu ne ko waaye yow mënu woon a toog mu ne comme sama kàddu xoolal kooku butéel bi ñu ko sampal ngir dafa taw da moom la indaale ci répétition bi ne leen damaa waxoon sama kàddu daan nañ ko fekk ci ay cant waaw nga xam ne bâche beeg chaise yi rek a fay dek ak moom muy jàng loolu nga xam ne daf ko daan yëkkati ngir jëmmi seen ngir jëmmi suñu taat nit ki tànk àggoot yi mbooloo mi wër la ak yow képp ngay jàng te it mës na ziyaari sëñ Saliou Mbacké waaw sëñ Saliou soppeeku daane ko ne ko sa ñàng dafa may fàttali ñàngu mag wallaahi sa ñàng dafa may fàttali ñàng mag ndax li ko waral moom te bu tëb am ko da doon xencu mag dëgg la day ñëw di leen xencu man li ma booleeg moom dafa am ku ñu naan Gumba Amar koo xam ne ñoo jëlloo kër fële ca Mbacké moo ne ma sëñ Fallou li ma lay digal mooy ginnaaw bu mag ñi jàllee toppal Abdou Khadir mii ba ma ko waxee ma topp ko waaye rëccu ma ko ndax moom ku ko topp ndeke da lay yóbbaat ca mag ñi moom am escalier bu lay yóbbul moom boo xoolee ay daaj sëñ Moussa Kébé lay jàng di jël mag ñi di leen roy 118 bii leeralaan na ko di dugg ci mag ñi kooku tarbiyee na leen ba wan ne sax moom ñëpp dañoo war a delluwaat ci cosaan kon ñin tey jii sëñ Abdoulaye buñ bëggee mucc buñ bëggee doon ay jànkat wax dëgg yàlla war nañoo royaat ca mag ña nañ ko daan defin te yàlla rek tax daan nañ dem ci laxasaay ci ab àll bu sori di ko fa jàng mais ñin jamono ji pour buñ la tegul sono yow doo jàng kon daal loolu laa ci ñëw boo ci amaatee yenn question macha allah